kii dee laaj mu ne ndax ngalax bu fanaan day indi jaare jaare ci kàllaamay wolof mooy biir buy daw. balaa ñoo tontu ci laaj bi dañ leen wax lan mooy biir buy daw. biir buy daw nekkul ne biir bi moo yor ay tànk di daw waaye biir buy daw feebar la. biir buy daw moom ak mbaam muy daw duñu benn. biir buy daw moom ak fas yuy daw wala avion buy daw wala hélico buy daw duñu benn. biir buy daw bu la ko olof waxee moom mooy biir boo xam ne da lay yebal lu bari ci bés bi. moom la tubaab naan jaare. tubaab danaan la une émission liquidienne plus de 3 fois par jour mooy jaare maanaam biir boo xam ne da lay yebal ci douche ba lu ëpp 3 yoon wala lu ko mat te li ngay dem douche dafay ndoxe. biir buy daw nag nga lax bu fanaan ak lax bu fanaan ak soos bu fanaan ñoo ci bokk yem. saa soo fanaanee li nga reere démb te conservé woo ko ci foo xam ne dina mën a diminuer wala limiter la multiplication des bactéries jàppal ne boo xëyee ndekkee ko mën na la indil jaare.